nga dem dugg néegu diw de moom sas ba fa nekk ndox mee ka neex tout le temps da ngay sangoo ko génn loolu du màggal moom loolu du màggal sëriñ bi màggal la woote ak cant la woote te nanu moytu bu baax gis nga Iblis dafa tëkku woon yàlla ci loolu bi ko yàlla ne génnal ci bokkatoo ci nguur gi daa waat ne yàlla laa aqudanna lahum siratakal mustaqim dinaa dox seen diggante ak sa yoon wu jub bi su ma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim wala tajidu aksarahum shakirin dinaa dox sa diggante ak ñoom ci yoon wu jub bi nga leen tracé daal ne dinaa taxaw seen kanam baare leen taxaw seen ginnaaw taxaw seen ndijoor taxaw seen càmmoñ yoon wu jub boobu nag buñ ko xoolee ba ci biir mooy li aaya bi daanoo dañu yàlla ñu ëpp ci ñoom duñ sant wala tajidu aksarahum shakirin Iblis bi muy dox mooy dox suñu diggante ak cant te loolu yàlla waxat na ko ci alquran wax na ni wa xalilun min ibadiya shakur ñu gën a néew ci sama jaam ñooy sant sëriñ bi dem liggéey bi ba ñëw nañu ànd cant googu nga xam ni cant gi buñ ko àndee sax bu doon sama cant bopp man yàlla mën na cee génne ay ngis talak lu ne mu bëgg ko cee génne waaye ñun dañoo jël suñu bos boole koog bosu sëriñ bi nga xam ni ci cantuk sëriñ bi lañ ñuy àtte xoolal ndimbal googu sëriñ ñu defal ñu ba noppi sëriñ bi ne ñu cant gi nag du dara lu dul rendi ak benn ñun ñu bëgg a échappé rendi ak benn njàngum alxuraan kee xasida gi baax na de baax na waaye sëñ bi wootewul lool ci màggal gi de ni mu wootee li ci jiitu mooy rendi bernde leneen li ci des dañ koy def ngir taaral màggal gi waaye rendi ak bernde ci loolu la tàmbale kon nañu fexe ba cant googu du ñu échappé ñu fexe donte benn ginaar bu 3000 la nga fexe ko jaayanteel sëriñ bi koo am say doom it nga fexe ñu jëf ci màggal gi ndax kat sëñ bi daa wax ni ci loolu la ñuy rawantee rek ci loolu sëñ Saliou wax na ni ku ko fonk du dara ngir sëñ bi ni wax ne ñu màggale ko nga màggale ko noonu doo dañ di gis li ngay rawee ki ko fonkewul comme noonu kon loolu ci la murid yi di rawante boo ñëwee fii nag yor sa durus bu dul jeex ba noppi yow màggal gi doo ci def dara moom daanaka même étape da nga yemoon rek nga yem kon noonu ñu góorgóorluwaat bu baax a baax ci màggal gi te duñ demee barab bi ñuy dem ñu fonk ko bu baax a baax barab bi surtout moom nañ ko fonk bu baax sëñ Saliou suñu yaakaar bi tamit ñu moytu barabam bi ak këram gi daanaka ku dem fa ngay taxaw allo maa ngi barabu sëñ Saliou allo maa ngi buntu kër sëñ Saliou xanaa ñun war nañ koo rus sax ci li mu wax ni rus naa jamonoon te nit suñu borom di ko tàbbal safara xanaa waroon nañ koo rus ci ramm bi ñu ramm ñun mënuñu fee nekk moom mu rammuñu dimbali nu ak ñun ni ñu tilimee ni ñu taqee mu dimbali nu ba noppi ñun ñu ñëwaat waroon am honte waroon na toog buntu barabam di ko jooy moom ngir ba mu fi jógee ba léegi suuf si kenn xamul lu muy nuróol mais buntu barabam ñi war a daje coro yeeg ñi war a ànd ñoom fa la ñuy joxante ay rendez-vous maa ngi fi soxna yi di génne wala maa ngi fi góor yàlla yi di génne wala maa ngi buntu kër sëñ Saliou loolu waroon nañ ko rus sax waroon nañ ko rus màggal gi daanaka du lu yàgg lu xataxat la te maam Cheikh Ibrahima mii di samedi tey tombeeg talaata moom da daan wax ni Touba bi xanaa bi Cheikh Ibrahima wàccee liggéey waaye moom këram Mbàkke la nekkoon Mbàkke fa la amoon ñaari Baye Fall léegi la Baye Fall yi tàmbalee am kër Touba muy paaleen la waaye moom da daan wax ni Touba du fa sanc dara ndax dëkk la boo xamante ni boo demee ba taq foofu nga war a dem ngir sete ji fa waaye da daan wax ni dëkk bu nit war a setee bu fa tilimee fan lay setee kon dëkk la boo xamante ni bu mat a ragal la saa su ne dama koy comparer ak yeneen dëkk yi doole ji ñu am ba noppi sëñ Touba yemalewu ko ak dara sëñ Touba boo seetloo dañu wax ni ba ci juróom-ñaari at yi mu def Touba nga xam juróom-ñaari at kese la fa def juróom-ñaari at yi mu def Touba juróom-ñaari at yooyu la def ci géej gi te dëkk la bu mu fonk wax nañ ni li muy nekk njaareem soo ko mësaan wax ne ko bi may ñëw de boori Touba laa aw baatu boori Touba rek day tax dootul wax ak kenn yow rek lay waxal ngir fonk ñu ko fonk te wax nañ ni bi mu nekkee njaareem dem na bani ba woo mban yëpp ci njiital sëñ Massamba daal ne leen malaaka yërmande yi de dañ fay ñëw wax ni bu leen sobeelati suuf si ndax ñoom dañ fiy ñëw di fi taataan leeru suñ borom ba noppi suuf si aj nañ ko foo xam ni benn pepp suuf boo jël dafa tolloo kaamil alxuraan daal ne leen lu demee ni loolu nga xam ni dafay génn ci doomu aadama muy ay sobe bu leen ko defati ci suufu njaareem nga xam ni demoon na ba tolluwaay boobu la sëñ bi amoon ci njaareem te sëñ bi Tuubaa ku gënal ñeent fukki yoon njaareem
mu ko gënal fuuf te dem na ba njaareem ñu fiy tere waxuma sax mooy yàlla waaye yi nga xamante ni dafa naturel nit kuy lekk di naan loolu dafa war a génn ci yow sëñ bi waxoon na ne buñ ko génnee foofu kon nag nañ comparer loolu ak Touba kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam ni daal màggal gi rendi la bernde sañ-sañ baax na lool waxuma ni bokk ci jàng alxuraan baax na lool waxuma ni bokk ci jàng xasde baax na lool waxuma ni bokk ci waaye yàlla sax yàlla balaa nga naan da nga koy naafilaal day fekk julli farataal yi nga def ko ba noppi sëñ bi daa ñëw nanu nii la ñuy màggalee ba noppi def ko moom nga xam ni def na ko ba noppi wan na ne nii la ñuy màggalee kon nag bu nu loolu échappé te buñ demee it ñu gën a waggar dëkk ba kon day mel ni ci tënk bu gàtt de xanaa ndax maam Cheikh Ibra noonu la doon màggalee te ba léegi noonu lay màggalee mag ñëpp noonu lañ doon màggalee kon day mel ni ñu nit buñ ñëwee ci tànk yooyu rek la ñuy topp ñaan sëriñ bi defal ñu tawféex bu baax a baax ba ñu gën a jekku màggal gi ba liñ ci yéene jiñ ci bëgg dëgg ñoo am ko ci ba noppi it maanaam sëriñ bi defal ñu ci tawféex ba sunu màggalee sunu màggal sunu borom nangu ko bu baax a baax ba tàppe ko ci moom cant gi nga xamante ne moom la wax ni lott na ci ngir ñu jàppale ko ci kon daal jàpp naa ni loolu mooy li matoon a dénkaane lu ci jub sëriñ bi la lu ci dëng sama jëmm joxe bi ji la maa ngi leen koy tuubal baax waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin barkeb sëñ Saliou